الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. barke Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Fallu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki taalibe yi ñi nga xam ne njabootu Sëriñ Fallu lañ, njabootu Sëriñ Abdou Karim, njabootu Sëriñ Tuubaa tamit seen jëwriñ, maa leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal tey ñaan yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk indi ñu fi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla guddal suñu fan maa ñu wér ñu fekkee lu bare barke Sëriñ Tuubaa. gannaaw bu loolu yooyee nag dafa am liggéey boo xam ne bii sëñ Muntaxa di koy liggéey bu daara kaamil di université bi woote woon nañ ko daaw jéeg ba ca xewoon bi dañ cee joxe ren jii itam joxaat ñu ay leetar sas ma mu njaboot Sëriñ Abdou Karim ma bëggoon nag képp koo xam ne kii ñoo si jëwriñ ci kër gi wala ñoo si jëwriñ lii ñu leen di wax ngeen dégg ko te fas yéene góorgóorlu ñu def ko nañ ko bëggee li nga xam ne ko sëñ bëggee ndax ñoo bëggoon képp koo xam ne kii yaa ngi bitim réew nga joxe fukki junni ci taalibe yi képp koo xam ne kii yaa ngi fii nga joxe ñaari junni bu dee jigéen junni bu ko defee dañ jox numéro téléphone numéro Orange Money boo xam ne lépp lu ci waay dugal muy bàyyi Abdou Ndiaye nga dugg ci mbir bi nag ñu ngi ko bëgg a joxe le 30 samedi bu soobee yàlla bëgg nañ daal lépp loo xam ne lii lu ci waay man te yàlla tax ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak ndigalul kii fi nekk Sëriñ Tuubaa ak suñu kilifa muy si ewo nga def ko ndax kat ab taalibe bi ci xam boo joxee sa bopp moomatoo sa bopp Sëriñ Tuubaa moom la ñu am kon nag nañ ko joxe te itam ku jëful dara doo am dara nañ fexe ba jëf boobu ëgg si biir fañ jëm ak fii ñu nekk ñu am ndimbalu yàlla te loo jëful kat doo ko fay ko kon nañ fas yéene jëf buñ jëfee ci Sëriñ Tuubaa boo ëgg si biir ak fii ñu nekk fu ñu dem fekk ko fa fu ñu ñëw tase moom loolu rek mooy ndigal li man santaane wu ma dara laajuma kenn dara sasuma kenn dara jëm ci man ñaan Sëriñ Abdou Karim bi nga xam ne ma ko daan def ren lii xew tax mbas mi yàlla ko fi yàlla jële moo tax ñu bëgg ko bàyyi ren teewul dañ def ay togg yóbbu ko ci daara ji waaye dajaloo gi la ñuy bañ daara ji jàngal alxuraan fas yéene togg fi ay bernde jël leen ay xéewal jariñoo ko ñu def ko jàng kaamil loolu lañ fas yéene kon nag ñu ngi ñaan daal ñëpp fay maa nekk boo ko déggee ku ko déggul ba jotale ko waaw ndax ñun ñëpp sëñ bi dana yaakaar lu si waay def ko nga def ko ngir yàlla ak Yonent ba jëmi Sëñ Tuubaa bi seen taay liggéey bi seen si pay yàlla ak Yonent ba jëmi Sëñ Tuubaa bu ko defee rek yàlla dina la fay wax rek lañ doon wax ñu leen di nuyu di leen gërëm te ñaan yàlla taxaw leen eggale yéen yi ñu yàgg fi lool gudd fan lool ànd ak wér ànd ak xéewal ak njaboot gi ak mucc ba li ñu liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa di ko def ñu ànd seeg moom ban fi gërëmul yàlla ak Yonent ba Sëriñ Tuubaa loolu rek mooy suñu njëriñ leen du suñu njëriñ ndax boo nekkee xasee ne ko murid Sëñ Tuubaa rek nga war a xool lu mu santaane nga nekk ca lu nekk loolu rek la ñu fas yéene sax suñu jur ndax loolu lay jare xamul leneen tam kon nag ñoom góorgóorlu ci baax rek lu ci bàyyi man lu ko ëpp itam boo ko defee itam sa bopp bu ko defee defaloo ko Cheikh Mbacke defaloo ko kenn waaw ñaan ci yàlla yàggal na fi lool ñaan waa ji jiitu itam yàlla xarale àjjana dafa suuf seen kaw te ñu yeex leen a fekke te ñu di ñaan baax itam jërëjëf sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. barkib Serigne Touba barkib Serigne Touba barkib Serigne Touba barkib Cheikh Amadou Fadal barkib Cheikh Amadou Fadal barkib Cheikh Amadou Fadal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Karim Serigne Cheikh Thiolle mooy digal mboolem bokki taalibe yi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci kër Serigne Fallou. mi ngi woo mboolem koo xam ne rek jëwriñam la mi ngi lay woo. di woo mboolem taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci liggéeyu université bii nga xam ne Cheikh Mountakha mi fi nekkal Xaadimu Rasuul moo ko sant Serigne Abou Baraka mi fi nekkal Cheikh Modou Fadal. Serigne Abou Baraka yi jottali ko ci mboolem yi nga xam ne moom lañ bokkal Cheikh Modou Fadal. sëñ Cheikh Mbacke Thiolle mii nag di suñu jëwriñ ci kër Serigne Fallou mu wax ne mboolem taalibe yëpp mi ngi leen di jottali ndigal loolu. ndigal li nag mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk fii ci Sénégal sas na la 2 junni bu dee góor a bu dee jigéen a sas na la 1 képp koo xam ne nag immigré nga te nekk ci bitim réew ak foofi man di nekk moo xam Amérique la moo xam Europe la moo xam Asie la moo xam Afrique la nee na képp koo xam ne yaa ngi dégg ndigalam mi ngi lay sas 10 junni yooyu nag moom nee na ñun ñëpp nañu mànkoo def ko ci mu defal nu ko ci liggéeyub sëñ Touba bii. liggéeyub sëñ Touba bii nag moom bu koy woote Serigne Touba rek a tax mu di ko woote nee na sasul kenn ngir lenn liggéeyub sëñ Touba lañu sas. kon nag ñun mbokki taalibe yëpp nañ góorgóorlu te déglu ndigal jëfe ndigal may ñaan man mën jaay ndaaran mi leen di jottali ndigal lii ci barkeb Cheikh Modou Fadal képp koo xam ne dégg ngeen ndigal li yàlla na nga ko jekku ba man koo jëf ni ko sëñ bi jëfe bëggee ba jëf lu ko kawe. ndax kenn ku nekk ci nun bu ko sañoon bu sëñ bi waxee lu mu bëgg da koy def ca saasi. kon nag loolu yi noo ngi koy ñaan di ko ñaanal mbokki taalibe bi yëpp lépp lu sëñ bi soxla yàlla na mu am luñ ko mën a jëfe ci barkeb Cheikh Modou Fadal. noo ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp di sant ñëpp ginnaaw loolu yi ñoo ngi leen di jàllale beneen yëgle boo xam ne sëñ bi daa wax ne màggalu sëñ Abdou Karim gi daan def ren jii daf koy wàccee kaamil. bu ko defee nag nun mbokki taalibe yi nga xam ne si daaw ñun ñëpp dañoo sasoo woon ci daayira sëñ Cheikh Thiolle bii ñun ñëpp kenn ku ne xam na nam daan doxee ci daayira ba loolee noonee nun dañ koy fedd li jëmee ko kanam. noo ngi ci soññi ñëpp muy góor muy jigéen mag ak ndaw ndax ñun dañoo waxoon ne waa daayira bii ñu bokkal kër sëñ Cheikh Thiolle góor na joxe 1 jigéen na joxe 200. kon loola nag noo ngi leen koy soññi xam naa bu ñu defee ab réunion danañ leen ko wax ñun ñëpp ñu ànd ci mànkoo ko jëfe ndigal. kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax ci turu sëñ bi di leen gërëm it ci turu sëñ bi di leen ñaanal it ci ñaanu sëñ bi yàlla bokk faj suñuy aajo ci barkeb Cheikh Modou Fadal. waaleykum salaam wa rahmatullah mën jaay ndaanaan.